nuyu na leen bu baax fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko yàlla boole defal gars yi barrage yi dañul de barricade bi ñu barricade kër Ousmane Sonko cité keur góor gi dañagul de te démb nag la Yewwi Askan Wi waxoon ci lay dem ngir wu def taxawaay bu mat sëkk buy dindi barrage bi ñu barricade cité keur góor gi pour kenn bañ a am accès ci président Ousmane Sonko moom itam mu bañ a mën a am accès fenn ci réew mi waaye barrage yaa nga fa dañagul barrière yi moom ña nga fa dara dañagu ci lu tax dañagul ñi ni woon dañu koy dindi ji démb lan moo tax ñu jóge fa ba noppi barrage ya des fa lu jara bàyyi xel la mais itam résultat wu dialogue bi it leeragul de génnagul démb nag la ñu waxoon ni ci le président Macky Sall war a génn pour joxe résultat final bi ginnaaw bi nga xamee ni waxtaan nañ ba noppi ci diiru ñaari semaine ci lañ doon waxtaane ñoo ko xam ñu bari doon séntu démb président Macky Sall waroon génn wax ci résultat wu dialogue bi te kon forcément su boobaa dina waxaale ci tolluwaayu réew mi moom it démb kenn gis ko waxul boobu it jar na jàngat man nag boobu sax ñuruma soxaluma muy résultat wu dialogue bi ndax résultat wu dialogue bi ki koy xaar génn président Macky Sall pour wax ki koy xaar mooy ki nga xam ni dafa gëm dialogue bi ni am na njëriñ ki nga xam ni dafa gis ni dialogue bi dafa war dafa jaadu ki nga xam ni dafa gis ni bu ñu dialoguee dina indi apaisement ci réew mi te mooy kon question yi nga xam ni tey moom moo indi situation bii ne ci réew mi dialogue bi dina jur loo xam ni dina régler problème yooyu bu ko defee réew mi amaat jàmm ñu nekkaat ci stabilité ñu nekkaat ci pays de droit ñu nekkaat ci démocratie et cetera loolu ñi ko gëm ñoom ñooy xaar président Macky Sall mu wax ñi ko gëm ñoom ñooy xaar ñu wax leen résultat wu dialogue bi man bokk ma ci ñu ko gëm man li ma ci gëm ci dialogue bi wax naa ko benn ñaari yoon wax naa ko bi nga xam ne tey Yewwi Askan Wi seeni leader ñi ci gën a fés ñi ci jiitu taxaw nañ ne démb dañuy dem def wane taxawaay bu mat sëkk boo xam ne dafa war a dindi barricade yi parce que c'est illégal démb dem nañu ñenn ci ñoom dem nañu mais barricade yi ba tey ma nga fa dañul mais loolu jar na jàngat waaye léegi may laaj ndax bu fekkoon tey kër Khalifa Sall lañ barricade wala kenn ci ñoom leader yi lañu barricade këram Ousmane Sonko nekk ci biti ndax may laaj démb bu fekkoon Ousmane Sonko moom moo jàppoon bés bi nga xam ni daf cee war a feeñal taxawaay gu mat sëkk pour dem libérer seen benn leader bu ñu barricade këram dina am résultat wala du am résultat tontu bi mooy du demee ni mu demee démb kon di nga gis leneen di nga gis lu rëy di nga gis taxawaay bu am solo di nga gis taxawaay bu am doole boo xam ni gëm naa ni bala mu faa jógee barricade yi dañ waaye léegi lan moo tax bii yoon moom mu nekk nag président Ousmane Sonko ba noppi ñoom ñu siiwal ko lu mot fukki fan ba pare ñu dem démb amul benn résultat foofu la jàngat bi nekk kon képp ku mës a wax ni opposition bi yëpp kenn moo ci am solo la ci taxawaayam am dayo kenn moo ci te mooy président Ousmane Sonko képp ku ko waxoon am nga dëgg ndax kon day wane ni démb kan moo fi mën a nekk koo xam ne tey da ngay mobiliser mbooloo da ngay woo sénégalais yi ñu jug et cetera nga mën a wane taxawaay boo xam ne mën na dindi barricade yi kan moo ko mën ci opposition bi mooy ki ñu bëgg a libérer muy président Ousmane Sonko moom rek moo ko mën démb feeñ na même bul xalaat même bu Khalifa Sall bokkoon ci ñu teew amul njëriñ le seul leader tey de l'opposition bi nga xam ni moom moo am machine moom moo am appareil bi nga xam ni moo am jooju doole mooy le président Ousmane Sonko mboolem ku ko waxoon démb bokkaat na ci bés yi ko gën a confirmer amoon na ay bés yu ñu romboon yu ko confirmer du démb rek mais démb gën na ko confirmer gën na ko affirmer ñaareel bi ñi nga xam ni dañ ni woon am na ñu nekk ci biir Yewwi mais ay noonam lañu
mu daanu rek lañu bëgg ndax jàpp nañu ni li tax mënuñoo am dara ci langue politique gi moom Ousmane Sonko la ñi ngi ci biir Yewwi ñooñu it duma leen dëggalal seen wax mais attends démb ñi nga xam ne ñoom ñoo teew te bokk ci Yewwi Askan Wi lan moo tax ñu war a dindi ji ay barricade ba noppi bi ñëw jotee nga taal sa oto ñëw nan la barricade yi dañee ndax bu dee yow yaay dindi si barricade bi xam nga ni du yow kooku ful moo koy def kooku mbooloo moo koy def kooku mobilisation moo koy def kooku taxawaay bu mat sëkk ci mbooloo moo koy def yow nga jóge sa kër taal sa oto ñëw mais te fekkoon na ngay jóge sa kër taal sa oto ñëw pour gis président Ousmane Sonko boo ñëwee ca barrière ñu ne la laggal ñibbi kon xam nga ni yow du yow ndax bu fekkoon yow la dina fekk nga mën a seeti président Ousmane Sonko bëggoon nga ko seeti yow leader bi te mënoo ko seeti kon li tax mënoo ko seeti loolu mooy li taxit du yow yaay dem di dindi barricade yi du yow waaye léegi nag comme du yow kon kan la mbooloo moo koy def kon dama jàpp ni kenn ku ne ci ñoom dafa waroon mobiliser goxam li mu am ci mbooloo woo ñi mu am ñëpp def woote bu mag par rapport ci média yi durant ci 10 jours 9 jours 8 jours yi nga nekk di waajal mobilisation bu mag pour dem le jour yi même pour dindi ji barricade yi kenn ku ne ci ñoom bu ko defoon bu ñu ñëwee dara feeñ mais kenn ku ci ne da ngaa jóge sa kër taal sa oto ñëw yow rek taxaw wala da ngay xaar da nga foog ni soo ñëwee da ngay taxaw nii rek nit ñi génnee ci suuf si rek di ko taxaw waaye léegi lan moo tax defuñu ko loolu question la loolu nag mën nga koo tontoo ñi doon wax ni am na ñu nekk ci biir Yewwi te Ousmane Sonko lajji rek la ñu bëgg parce que jàpp nañ ne tey ki tax ki leen xañ ñu am liñ bëgg a am ci biir opposition bi ci biir Sénégal gii tey ci lépp lu ñu yaakaar président Ousmane Sonko la loolu da ciy tontu waaye nag mën nga ci cité am na ñoo ci mën a cité man de am na ñoo xam ne gëm naa ni seen ànd ak président Ousmane Sonko ànd bu sincère la léegi nag est-ce que léegi ñàkk bi ñu ñàkk dindi barricade yi échec la non pour man du échec parce que barricade yi bu leen fàtte piège rek la barricade yi lan lay barricade Ousmane Sonko ak këram tëj ko ci tëjin woo xam ni moo ki nekk kaso yemuñu waaye soriwuñu te kooku li ko gën a yitteel ci kaw suuf tey muy président Macky Sall mooy tëj Ousmane Sonko ca kaso ya di def ay pexeem di tëgg ay pexeem ba daan ko 2 ans yoo xam ne daf ko war a tëdd kaso boobaak tey mi ngi dugg 2 fukki fan te ba tey yóbbuwu ko kaso kooku koo xam ne yow tëj nit ki kaso moo la tax a jóg bu fekkoon mën nga ko doo ko tëj këram kaso nga ko yóbbu kon barricade bi pièce rek la loolu moom bu ci kenn juum pièce la mais barricade ko këram taxu koo jóg yóbbu ko kaso moo ko tax a jóg boobaak léegi àtte na ko 2 ans pour tëj ko défi ferme 2 ans ferme te ba tey mi am na 2 fukki fan te ba tey ni yóbbu ko kaso li ko teree mën a yóbbu kaso mooy li lay xamal ni kon ñàkk dindi barricade yi échec amu ci xam na ni loolu mi ngi fi ba tey li tax 2 ans yëpp mënul fexe ba tëj ko mooy li taxit barricade yi même buñ ko dindiwul moom président Macky Sall li ko teree yóbbu président Ousmane Sonko kaso mooy li tax barricade yi ne fa amul njariñ donte nag bu dañee moo gën mais nag barricade ko këram tax koo jóg yóbbu ko kaso ko tax a jóg li ko teree def li ko xañ li tax ñemewu ko xalaatu ko te ñi ko wër ñëpp ni ko catastrophique la boo ko defee mooy li tax même bu ko waa Yewwi dindiwul démb amul échec kon piège rek la piège la pour bëgg am ñoo xam ne dañ leen di xaw a décourager ci wax leen ni leen Ousmane Sonko kat li ko daan toppatu ko su ko fekkoon mi ngi koy topp démb bi ñu ne dañuy dindi barricade yi sénégalais yi juguñu piège rek la piège la pour mais amul solo beneen bi ci desit nag mooy waa Yewwi Askan Wi fi ñu ko jàppee date bi dëgg la mën nga wax ni dañoo bëgg balaa tabaski ñu libérer président Ousmane Sonko parce que ñëpp ngi jug tey kenn ku ci ne di dem di bëgg a julli ji fa la neex ci sa dëkk d'habitude foo nekk di yëngatu bu julli jotee sa dëkk ngay dem julli ji ci sa njaboot xëy na ñoom dañoo bëgg balaa tabaski ñu dindi barricade yi xëy na mais date bi fi ñu ko jàpp
jamono bii tey tabaski lañ nekk amul kenn koo xam ni tal nga lenn lu mooy sa njaboot nan ngay defee taxawaay bu mat sëkk ba lijjanti seen tabaski ci nga toll. kon nag ci jamonoy tabaski buñ ci tollee dafa am événement yoo xam ne dafa am doole bu accès yemut ak benn événement lu mel ni tabaski lu mel ni korité tey mi ngi mel ni rek tey nga ñëw ba korité bëgg a woo nit ñi ci ñu ñëw jënd say xar duñ ko jënd. korité ku bëgg a jaral ay xar ku bëgg a woo nit ñi ci marché ku bëgg a woo nit ñi ci dajale leen ci mbooloo ñu wuy si la ay ganaar ngay woote mais korité boo ci wootee ay xar doo am mbooloo. mi ngi mel ni aussi ñu ñëw tey lu mel ni tabaski tey nga bëgg a woo nit ñi ci jaay leen ay ganaar nit ñi duñ la wuyu da ngay woote jaayum xar soo bëggee ñu wuy si la. mais la même chose aussi jamono bi nga xam ni Yewwi Askan Wi ci lañu woo sénégalais yi pour ñu ñëw dindi barricade yooyu sénégalais yi jamono boobu lenn la ñu tal lenn la ñu mën a digg lenn la ñuy lijjanti ji mooy seeni xar. kon firiwul ni trahison la man ñi ko jàppee trahison ñi ko jàppee wor ñi ko jàppee que sénégalais yi fayuñu naar bi xoromam parce que Ousmane Sonko lépp lu mu dund ci àddunaam lu mu dundee taxut. Ousmane Sonko bi muy dugg ci politique fekk na situation normale am na lu mu dunde am lu mu dundale njabootam lu mu jàngale njabootam lu mu yare njabootam am na teraanga mboolem lu ko dal ci àddunaam bëgg a génn Sénégal ci buumuk njaam gii ñu mës di dund moo ko yóbbee. kon tey sénégalais yi suñu wootee barricade yoo xam ne bu fekkoon sax dafa légal nga ni sénégalais yi mën nañu am lu ñuy ragal mais c'est illégal ñu wootee ko sénégalais yi ñëwuñu kon dañu trahir Ousmane Sonko non président Ousmane Sonko fi ko nit ñi tegoon tey lañ ko fa gën a teg waaye nag dafa tombeek benn xew-xew bi boo xam ni dafa am doole muy tabaski nit ñi loolu la ñuy tal xar ñu yóbbu seeni kër waajal seeni njaboot la ñuy tal et cetera kon nekkul problème personnel mais cette fois-ci nag religion la mooy wàllu ngëm la mooy loo xam ni yàlla moo ko santaani mu nekk sunna boo xam ni képp kuy jullit da nga ko war a def muy tabaski doon événement bu rëy ci jullit ñi doon événement bu rëy ci sénégalais yi forcément day impacter ci bu ñu bëggee woote mobilisation fii ba tabaski képp ku fi def mobilisation du am solo kon du trahison mais du jikko it waaye jamono la comme ni ko Wolof di waxee du jikko mais jamono la kon jamono bi képp ku ci woote mbooloo mënul am solo parce que nit ñi tabaski la ñuy waaj kooku leer na. beneen bi it mooy dina am ñu xalaat pour wax leen ni leen piège la fi ni nii ñoom dafay bokk ci li ñuy bëgg a natte seeni nattuwaay pour ni napp nañu sénégalais yi napp nañu leen parce que rey nañu lu mot fanweeri nit ak lu ko ëpp tëj nañ lu mot 600 personnes yóbbu fitu sénégalais yi napp leen xoqatal leen xuuxal leen ba ku leen woowati du ñu génn am nañu ndam parce que démb kat bi waa Yewwi Askan Wi wootee sénégalais yi génnuñu loolu ñoom waa APR ñoom gouvernement bi ñoom président Macky Sall dinañ ko jéem a sol ci bopp yi pour wane ni am nañu réussite ñi nga xam ne tey ñoo ko doon wax rayal ñi ko doon wax gëmmal dóor ñu ko doon wax bu nangam jotee def ko ñooñu tey dinañ ko gëmloo ni gis nga bi nga rayee lu ëpp fanweeri nit bi nga tëjee lu ëpp 600 personnes waral na tey bi ñu wootee ni dañuy dindi barricade yi kenn génnul parce que napp nga leen dinañ leen bëgg a gëmloo dinañ ko bëgg a gëmloo loolu mais c'est faux jamono bi ñu wootee rek la te bu jamono bi rombee ci ngay xam ni c'est faux kon bu ñu kenn nax man daal li may wax mooy ñun jeunesse bi projet Pastef ñun ñoo ko moom tey nañu xam ni lii feeñ ci réew mi wane na ni nekkatul Yewwi Askan Wi la ñuy yaakaar pour topp projet Pastef nekkatul xawma kilifa lan la ñuy yaakaar pour sécuriser pour sauver projet Pastef particulièrement président Ousmane Sonko ñun jeunesse bi ñun ñoo nekk ci réew moo xam ni dangay jàng ba sottal am say diplôme bëgg liggéey mu tëla bëgg sa diplôme jariñ la mu tëla yàkki jàngul yéen a yam diplôme yi du la amal benn jariñ li waral loolu moo tax a jug projet Pastef pour loolu dañ fii ci réew mi da ngay liggéey ba sa métier bënn ba nga am métier ba am xam-xam bu doy pare yàkki amul métier yéen a yam waaw léegi nag kon jarul détail réew ñaar yooyu réew bu fekkee da ngay jàng ba am say diplôme pare doo
sentir sa bopp ci réew mi doo sentir xam-xam diplôme ci réew mi lu muy jariñ doo sentir jàng ba àggal lu muy jariñ moomu réew ku ko tudd réew da ngay nax sa bopp. Sénégal du réew moo xam ne da ngay jàng métier ba am ko pare it mu yam ak ki ko amul loolu du réew. loolu nag ak la ko ëmb loolu moo tax a jug projet Pastef kon ñun jeunesse bi nga xam ne ñun ñu am avenir ñoo fi war a am ëllëg ay doom ak i sët ñun ñoo war a jóge ci loolu ñun la projet bi ñor ñun ñooñu tag waratuñu yaakaar ci Yewwi Askan Wi waratuñu yaakaar ci kii que ce soit ñun la président Ousmane Sonko dénk ginnaaw yàlla ñun la dénk boppam ñun jeunesse bi gëm projet Pastef kon nag ñun la dénk boppam bu ñu tabaskee jàmm ba ñibbisi incha allahu rabbi taxawaay bi ñu amoon ba ñoom ñu xam ni Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal am jàmm di nga ko may jàmm ku ko mayut jàmm Sénégal du am jàmm ñu continuer ci même taxawaay bi ba keroog incha allahu rabbi ñu am li ñu bëgg lii moo war a doon suñu taxawaay. fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah.